abu li ngay génne chaque jour safaan lay doon te abu loolu baaxul yow doomu Géejawaay nga abu te nit ñi dañ laa bëgg abu est-ce que mos naa jàkkaarloo yow nga def déplacement ñëw sama kër jël ma interview mos ta am de da ngay ànd ak mbooloo rek wala ñu daje comme nii abu fexeel loolu dañ mais lu waral loolu ci yow la comme lan li ngay doxalee moo ma neexul ci sama liggéey waaw moo ma neexul abu abu sama rakk nga loolu am na ñoo bokk Géejawaay yaag maar la yéen a dëkk yéen a bokk benn koñ abu am na yoo xam rafetul abu del defar te bàyyi yàq bi abu da ngay yàq maa ngi defar de non non billaahi defaroo abu barke Sëriñ Bamba Mbàkke abu defaroo non abu defaroo abu tay dama lay dal abu sama rakk nga waaye dama lay dal waaw abu defaroo abu dama bu ngay defar ndax abu lu tax may la ngay defar abu Géejawaay nga dëkk abu dama seet boo yi ngay jël interview yëpp safaan rek la ñuy wax at sànni xeer rek nga la ñuy def te loolu bugguma ko man damaa bëgg nit sax su ñëwee pour wax safaan abu defaral la ma war a wax abu loolu daf may neex ndax abu man Géejawaay leen dëkk bugguma ngay génn safaan te li ngay génn yëpp biir Géejawaay la te bugguma loolu doomu Géejawaay nga abu defaral jàppale ma te yàlla non jàppale woo ma billaahi jàppale woo ma ay safaan nag ngay wax ay ñuy wax safaan rek ngay jël loolu baaxul xam nga des fois xale bi bëggee wax non bugguma déedéet du yoon xale su waree wax loolu noonu nga wax ak moom mu defar wax ji wala mu wodd wax ji wala nga bañ ko génne loolu moo wax ndax ñun ñëpp seen avancement leen bëgg Géejawaay kenn yéene wu fa sama morom la bon billaahi wallaahi wata xam nga lu fa am xañ na ñàkk a wóolante ñàkk a wóolante déglu ma rek ñàkk a wóolante moo fa am waaye ñëpp ku nekk sa morom jàmm nga yéene sa bopp ñàkk a wóolante moo am te loolu lépp dina jeex nañu wóolante te yéenante jàmm adduna amul solo fii loo fi gis dafa jeex lii temps la abu lii temps la dafay jeex abu yéen defarul leen yow defaroo yow sax laay wax yow defaroo da ngay yàq yow defaroo da ngay yàq non defaroo da ngay yàq abu del defar abu doomu Géejawaay nga moo tax def abu li ma bëgg a wax li nekk sama xol bi waxaguma ko tey damaa xam lii du génn tey après lamb ndax combat Alioune Seye bi moo tax léegi laahi waxaguma abu li ma bëgg a wax yëpp abu dafa am lu ma naqari lu bëree bëri abu yaa ngi wax nag waxaguma de fan yëpp ñu naan lii dafa am lu ko métti Serigne Saliou Mbacké dama am lu ma métti dama xam su ma génn su ma waxoon damay wax toj te bis bi daf maa ñor moo tax bëgguma wax toj dafa am lu ñu jiiñ wala lan non man jiiñu ñu ma dara abu man su ma yéenee nit lu bon yàlla naa ci jiitu waaw waxaguma abu waxaguma barke Serigne Fallou Mbacké waxu saytaane yi nga xam dëkkuñu Géejawaay bëgg a ñëw toj biir Géejawaay loolu laa bëgg ñu bàyyi ko te arrêté ko loolu baaxul abu loolu baaxul Géejawaay xale yëpp ñoo bokk ndey ak bàyyi Balla Gaye Lac de Guiers seen diggante dafa rafet dafa neexoon non ñaawul de waaye xañ na dañ ko bëgg a ñaawal te ñi ko bëgg a ñaawal dëkkuñu Géejawaay dañoo wàll si ba bëgg a jaxase bëgg a yàq te loolu du ma ko nangu man te lépp laa xam abu dama lay ñamal lu tuuti Siteu bi mu bëree at Lac de Guiers ba pare Mama Lamine bi Siteu naan Mama Lamine kaay Balla Gaye lan la waxoon xam nga loolu kañ la woon man na 3 ans wala 4 ans avant combat Lac de Guiers Siteu di taxaw Mama Lamine ku ne xam na digganteem ak Balla Gaye gaañu Balla Gaye la dañuy déggante tout le temps su Balla Gaye di bëri dafay nekk ku dégg ba dégg ñu fay nekk ñoom ñaar ñu nekk ay xarit mu nekk rakkam nekk doomam nekk léppam tey Mama Lamine suy wax ak Balla Gaye téléphone fekk Siteu toog mu ne ko xaaral ma paas la Siteu a ngi nii Mama Lamine paas ko Siteu ne ko may ma sens Siteu am na droit ne Balla Gaye may ma sens Balla Gaye ne ko dinaa la may sens lii moo indi wax ji léegi nag Siteu keroog loolu la wax ne ko Balla Gaye yaa ne woon di ma may sens ñu jël wax ci yóbbu ko feneen dundee ko neneen lu ne ñu def ko dafa maa métti ma touché waaw te ndeysaan man Balla Gaye xam naa jikkoom Lac de Guiers xam naa jikkoom Alioune Seye xam naa jikkoom Sa Thiès xam naa jikkoom Gouye Gui xam naa jikkoom ñoom ñëpp ku ne xam naa sa jikkoom Marley xam naa jikkoom Jackson xam naa jikkoom Eumeu Sène Junior xam naa jikkoom Mbaye Tine 1 xam naa jikkoom xale yi dëkk Guédiawaye yëpp ku ne xam naa sa jikko ndax ku ñu nekk dama lay fréquenté ndax ñoom ñëpp jàmm laa leen yéene. communication ba da nga communiqué est-ce que nekkul mooy du coowu Guédiawaye parce que mënul toog ni kenn du ma sacrifié. du yoon wax boobu du yoon du dëgg du yoon dafa juum wax boobu du dëgg du yoon dafa juum Balla Gaye jàmm la yéene Lac de Guiers jàmm la yéene Balla Gaye
kan mooy dëkk biir Géejawaay kan mooy dëkk biir Géejawaay di yéene Géejawaay safaan xanaa ko ku bon nga ku soxor nga ku iñaan nga am Géejawaay di tiitaroo Géejawaay ne deretu Géejawaay mooy daw sa yaram doomu Géejawaay jóg nga di ko soxore mbaa di ko iñaan loolu ko bon moo koy def ku yées moo koy def waaye loolu man gisuma ko Géejawaay amul Géejawaay ndax ku ci nekk fréquenté naa la ku nekk dégg naa li ngay wax sa morom lu baax kon nag nañ ko rafetal te yaatalal xol yi àdduna amul solo fii loo fi gis dafay jeex. Balla Gaye dafa sorti gis nga Balla Gaye tàgg la dëgg gis nga non looloo ko war. billaahi wallaahi wa taalaahi musuma toog ak Balla Gaye mu wax ci la dëgg lu ñaaw lu rafet andi ko ñaanal ku xamul nag xamul boobu ba léegi maa ngi bëgg a wax waxuma ba tey waxaguma gis nga billaahi wallaahi taala waxaguma. Balla Gaye ma ñàkk sama ndek sama baay laa bi ma sukk jur. su dee li may wax ay fen la yàlla bu ma àgg sama kër billaahi wallaahi wa taala Balla Gaye su sañoon la dëgg dóor Siteu mu daanu su sañoon mu yëkkati Siteu ba ci kaw dóor ko mu daan ndax deretu Géejawaay mooy daw si yaramam moo tax deretu Géejawaay mooy daw si yaramam comprendre nga deretu Géejawaay mooy daw si yaramam man ñoom ñëpp damay waxtaan ak ñoom man ñoom ñëpp samay rek ku nekk sa jikko xam naa ko comprendre nga ku nekk sa ku ci bàyyiwul déglu saytaane yi ak ñiy jaxase ñi nga xam ne faruñu fenn dañuy wër di taxawaalu rek billaahi wallaahi doo jubóog say mbokk doo jubóog say waa kër doo jub say àndandoo doo jub say dëkkandoo doo jubóog say dëkkandoo ku ci bàyyiwul ñi nga xam ne amuñu fenn dañuy wër rek di taxawaalu rek amuñu gétt fu tooy ñu dal ku leen bàyyiwul doo jubóog say dëkkandoo doo jubóog say xarit doo jubóog say am di jàmm doo jubóog waa Géejawaay te ñun Géejawaay ñoo bokk ndeeg baay Géejawaay kenn mënu koo xar ñaar Géejawaay kenn mënu koo xar ñaar leer na diggante ak Niang bu Ndaw wax na gaay keroog wala loolu xoolal ma wax jooju la dëggeer Niang bu Ndaw doomam la fii sam la tey Niang bu Ndaw su ko la dëggeer yeewul woon ni ko xaaral ba sama combat bi du dem day toog xaar combat bi comprendre te moom combat am na date 3 mois ci kanam la yu bëre comprendre nga mu waxtaan ak la dëggeer yeewu ko ay waay ngir yàlla nan bàyyi jaxase yi day waxante wax bu rafet àdduna amul solo ñun xale yi ñii suñuy doom lan ñii suñuy rakk lan ñoom ñëpp jàmm lan leen yéene suñu sañoon ku ci bëree daan ndax àdduna amul solo te autorité yi nekk Géejawaay politiciens yi dañuy jàppale mbër yi Lat Diop daal jàppale leen Aliou Sall ba mu nekkee maire naka daa def te ba mu nekkul maire sax mi ngi jàppale xale yi ak jàppalewul dara deful dara Géejawaay boppam la fa nekkal deful dara Géejawaay boppam la fa nekkal waaw jàppalewul kenn te ba muy campagne xumbal mu dem tànn béer mu dem sabar mu dem open de presse mu dem tour mu dem tey nag bi mu faloo kenn mënatoo gis jàppalewul kenn loolu baaxul ah ñaan seet ñu dégg si ay information fan yi ñu naan seen dafa kese verdict la non loolu dégguma ko wax dëgg yàlla yéen a ma ko wax loolu man kese verdict loolu dégguma ko la rek ñu jox ko victoire muy fête victoire non waa d'accord waaye man loolu dégguma ko wax dëgg yàlla gisaguma ko Siteu ñoo ngi koy encouragé di féliciter Lac de Guiers jàmbaan la ndaanaan la champion la vraiment keroog Lac de Guiers def na loo xam ne mosu koo def na loo xam ne est-ce que gis nga combat Lac de Guiers bi soo ma xoolee sax xam ne firiwu ma barki sëñ Bamba Mbàkke soo ma xoolee sax firiwu ma non daf li ma metti moo bari saytaane yi dëkkuñu biir Géejawaay bëgg a toj ndayu Géejawaay nan ko bàyyi baaxul nan ko bàyyi ñun Géejawaay la ñu am Géejawaay la ñuy tiitaroo Géejawaay la ñuy sago Géejawaay ci kaw Kor Ndiak maa ngi koy gërëm di ko sant Kor Ndiak rek ko Assis Ndiaye kon li mu def ci combat Alioune Seye bi jàppale na ko maa ngi koy gërëm baax ak Ibrahima Diop promoteur ak Modou Dieye Sène ñoom ñëpp dañoo jàppale Alioune Seye ndax Alioune Seye dafa wéetoon ci combat bi daa métti Lat Diop ñoo ngi koy gërëm baax maam góor tamit jàpp na ci Youssou Ndoye international basketteur bi sama rakk ji jàpp na ci vraiment ndax Alioune Seye dafa wéetoo ci combat bi métti na lool te xoolee abu adversaire am waa kees yëpp ko jàpp ba mu génnee fii ba wax ba jooy autorité yëpp ko jàppale kees Alioune Seye nag yàlla moom dafay dooloo yàlla nekk taalibe du waxat nee na la Alioune Seye am na ko waxal man maay magam su ma rakk la sama frère la yàlla na ko yàlla defal jàmm te may ko ndam lu sedd guy su ko yàlla fayee xolam ndam lu sedd guy lay am ndam lu sedd guy ndax Alioune Seye ku baax la xale bu yaru la xale bu joxe cër la yàlla nañu yàlla defal jàmm Géejawaay ko am combat yàlla na la yàlla may na combat saa kees bi ñu jëm ñoo ngi ñaan yàlla may ñu ci ndam sedd guy ñu dugg ceeg bisimilah rahmaanam gën ca saa kees champion la ndaanaan la Géejawaay yabu ko de booy affaire saytaan yi may waxee ne commencé nga abu déglu ma gis nga nee naa ko du da ngay mbëkkee léegi Amar Sène du day mbëkkee léegi fii lay teerale du day mbëkkee léegi fii lay teerale Sa Thiès daal ñoo ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla defal ndam ci combat bi Niang bu Ndaw combat bi ñoom tam yàlla na ko yàlla defal ndam
di encouragé Marley champion la ndaanaan la lamb moo tëddee nii kuy bëre mooy daanu waaye yàlla baax na lii ñëw mooy daax sama boy bi Thiat Daouda Fall di ko ñaanal yàlla mayaat ko benn combat Eumeu Sène Junior war na am combat Mathieu ñu ko encouragé ndigal ñoo ngi koy encouragé Marley di ko encouragé ñoom ñëpp ñoo leen encouragé ndax ay xale lan te lii lamb la dafay jeex xale yi am jom lan gëm lan seen bopp danañ bëri di daan kon suñu leen daanee na rafet rek àdduna amul solo wax nee naa leen ay xale ngeen bi ñoom bi ñu taxawee bi ñu génnee ndax dama leen woo téléphone ne leen wax ji jaru ko li am na lan daa bëri ngeen daanu ngeen dem leen defaru ngeen ñëwaat lamb moo tënee noonu lamb moo tënee noonu yàlla na leen yàlla dafa jàmm xale yi amagul combat jot nga woo mbëru Géejawaay liiru ak kilifa Géejawaay yi waaw ngeen toog ngeen waxtaanee ko loolu am fa loolu après la waaye yow amu nee naa la saytaane nga bàyyi li ma billaahi wallaahi taala saytaan amu Géejawaay nga dëkk waaye ni ngay doxalee du defar Géejawaay amu ni ngay doxalee du defar Géejawaay déedéet non day yàq non day yàq déedéet ndax non ndax sooy jël xale yi ñuy wax safaan ngay ree dafay nurul leneen day mel ni li xale yi def la neex man bëgguma loolu abu man non bëgguma loolu abu bàyyil affaire saytaane yi abu mosoo toog ak man jël ma def déplacement toog te loolu da nga ko war a seetaan lan moo waral loolu voilà moo tax baaxul moo tax li ma la wax abu seetaan sa bopp yàlla na yàlla defal jàmm Alioune Seye yàlla na ko yàlla may na sama waaja Mbaye Diop yàlla na ko yàlla defal jàmm sama waaja Mbaye Diop borom Amérique borom Italie borom France maa ngi koy ziar bu wér a wér abu seetaatal sa toogaat Alioune Seye yàlla na ko yàlla may ndam Géejawaay ñoo bokk ndey ak baay ku fa yéene sa morom safaan billaahi wallaahi wa taalaahi gisuma ko Géejawaay dafa neexoon waaye dafa am ñoo saytaane yu commencé ruux suñu biir di commencé jaxase loolu léppay dakk wala ma jébaane leen ñoom ñëpp ñu ngi xajal ma Géejawaay